ñëwee da nga génn. mooy àdduna koy nanguwaat teg ko ci loxo yi ñi jàkkaarloog yow. noonu rek nga koy jàngate xam ne àdduna amut solo lim lay jox ba ngay puukarewu jàpp ni dara la yaa ngi jàkkaarloog fi mu ko jëlee. nga gis ni bu dee place boo sanc bu dee bu bees la boo xam ne yaa ko sanc séentul génn ga. bu dee bu màggata na sa xel ne woon ci ki fi génne nga dugg lu ko génne àddunaa ko génne mooy daa perte mbaa mu faatu ñu miraas bagage ya gone yi séddoo ko ñu tëj place ba nga luye ko. bu dee soxna soo donn borooma faatu nga donn bu dee soxna su tas nga jëlaat ko daa jubawut ak boroom këram nga jëlaat ko àddunaa fa dugg dana ñëwaat seen diggante. noonu ngay jànge ni àdduna amut solo ku ko def muy kër yaa ko def muy kër waaye du kër du ab xarit du àndandoo. saa yu la yëkkatee ba nga nangu mu yëkkati la ba ñépp di la séen jànji bu mu dóor sa ndong gi rekk lay xool boo xamee bu lay teelu rek di la far tax. mooy ñi àdduna joxoonu tur ñépp am nañu tey déggatu ci kenn. kon yi wéttali ci àdduna du wéttal waaye ay jumtukaay la yoo xamante ni mënees na cee jaare ba am yàlla waaye du lu ñuy puukarewoo. moo tax mag ñi xam dara Cheikh Mouhamadou Moustapha day nee na àdduna fekku leen ko jag te mënu leen koo jagal te du jag seen gannaaw. àdduna ba ko sun borom bindee ba léegi musuta jag te nun mënuñu koo jagal nun ñi fi nekk moom mënuñu ko jagal waaye buñ jàpp mukk ni buñ fi jógee àdduna dana jag du jag. boo ko doon misaal sax da nga naan àdduna fi mu doon nii lëndëm ak timis la maam day gën a ñuul waaye gën a doytu fi gën a leer ndax li jàll ci gaa yu baax lu nuy toll niwut ci suñ kanam. li jàll ci gaa yu baax lu nuy toll niwut ci suñ kanam. moo tax bariwaayu nit ñi ba mu la jay ndax nit ñi li ñuy bari bari yàlla soxlawut lépp lu tuuti la ci soxla. te misaal mi mooy ba mu la waxee ni la danaa feesal jahannama la an jahannama minal jinnati wan naas danaa feesal sawara ci nit ak jinne ca booba ngay teel a xam ne yàlla ndekete nit ñu bari ñii mu bind soxlawu leen. ca lay feddliwaat sama laxasaay nag sama xel daw wuti suñ borom ndax lim ci soxla wa tudd na ko sullatun minal awwalina lu tuuti ci ñu weesu wa xaliilun xaliil minal aaxarina lim bu tuuti ci ñu mujj ñëw. ndax boo seetloo suñ borom ni mu tànnee ñi gën ci askan wi ca ñi jiitu la ko tànn ca ñi jiitu du nit ñi mujj ñëw baaxuñu am na ci ay benn benn waaye ay benn benn la benn benn. xoolal démb ni nga mën a baree ñu baax boo ne ñu àndoon ak Sëñ Tuubaa jërul seppi doo tànn kenn ñépp ngay tëye. boo ne ñu àndoon ak Sëñ Muusaa da ngay tànn ndax am na ci ay benn benn yoo xamante ni meluñu nañ war a mel. nga gis loola di wàcc ba suñ jamono ji nu toll nga xam ne boo doon wut référence fi mu toll nii da nga sonn boo doon wut ab royukaay ci kaw suuf da nga sonn. léeg-léeg nga dégg gaa yi ni man dal yëf yi xamatuma ci dara mooy daa gëlëm kam defoon ne référence la gis na ko mu dugg foo xamante ni moom mënu ko expliquer
wala nga dox ba mu yàgg nga naan man daal daa mel ni fi mu doon damay gént. mooy la nga xamoon ñu daan la ko wax ak lii nga gis tey bokkul. moo tax sëñ Mbàkke Soxna Lo waxoon ni képp kuy wut référence xool ko ci biir suuf waaye ñi ci kaw moom ku leen topp da nga jóg. ndax nit bu xamut fu mu jëm boo àndeek moom da nga gëlëm dañuy kënjëng kënjëngi rek léeg-léeg nga jublu nii léeg-léeg nga jëm ne doo xam fu mu jëm. mag ña nag amoon nañ sens muy xam yàlla bëgg ko teel koo sóobu mu jariñ leen jaral leen lépp te nangu caa wommatu nag. ñoom amoon nañ sens boobu. noonu jamono jii nu toll moom amatul kuy sañ ku mën a digle lu baax. ñi waroon a wax ñépp tëj nañ seen gémmiñ nangootuñoo wax ndax lañ nee nañ ko wax ñu saagal. nga xam ne même boo bëggee wax sax sa njaboot ñoo lay poñe ci noppi ndax bëgguñu ñu lay saaga ñu di ko dégg te duñ ci man dara. te suñ borom waxoon ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas waaye sart ba mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. da ngeen ni tere lu baax lu bon di digle lu baax mooy tax ngeen gën fi. léegi bu ñu demee ba kilifa sañatu la yëkkati kàddoom léegi ñu bari li ñuy wax mooy njaboot gi njabootu kanaara lañ da nga leen di jiital topp ci seen gannaaw waaye boo jiitoo boo gestoo doo gis kenn. loolu yàquteg jamono la. yooyu yëpp nag li nu ko yóbbe mooy dëgmal gi ñu dëgmal àdduna te mag ñi yëlëboon ci sunu loxo ci àdduna wan nu yàlla. moo taxoon mag ñi ci seenug yeete ñu ne la àdduna nga ne waaw ñun la mbaxalum doj la. mbaxalum doj nag ña jëkk a taal ak ña mujj a taal ak ña bari matt ak ña ko ca néew leen ñu ñulu ba mi tam ak ña yor ndox su tuuteeg ñépp a ci yem kenn du ñorle kenn du yàq kenn. moo tax si Muusaa ne woon àdduna caayo ñor la ju amul ak geñoo ku ko solit du rafet. caayo ñor gu amutu geñoo moom na la wóor ni boo bebaroo ci kanam ba gaa yi ci kanam di la tàccu xamal ne ña ca gannaaw nga lay reetal du rafet mukk. loolu mooy xam gi ñu xam jamono. moo taxoon nag seen yitte jëpp doonoon fab bi nit ñi jëmale leen ci suñu borom moo doon son mission. moo tax musuñoo nopp musuñoo àttandiku musuñoo tëdd tëla nelaw déedéet lekk ba rekk gi ñemewuñ ko ree ba xaq tey ñemewuñ ko déedéet yooyu bokkuloon ci seen yër te nangu woon nañ kilifteef bu baax. waaw kilifteef gi nattuñu ko woon ci at dañ koo defoon rek tawaadu am maanaam wàcce seen bopp lañ ci jubloon ak nangu dogalab yàlla moo tax. loolu ñu wax lépp nag su yàlla dogalee nga am ci ab référence ab royukaay danga ko nan jàkk boole kook di ko déglu ba xam li muy wax nga di ko def moo la ci tax a mucc. suñ borom feeñaloon jëmm ji ci jamonoom mu mokk ci njabootuk sëñ Mataar ànd ak baayam diir bu yàgg nag mu wan ko gannaaw la waajur wa bàyyi woon mu ni ko cas taxaw taxawaay bu dëgër fas yéene
la waajur wa doon mébét mu àggale ko. loolu du dara lu dul jom la ak ngor te bokk yi jamono ji jom daa jeex ngor amatul ndax jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. léegi kaay yi ko wax danaa la man li ma man rekk lay def. sëñ Cheikh Mbacke nee na ki gën a ñàkk jom ci nit ñi mooy koo xam ne soo waxee mu ne la li ma man dong lay def nee na lam man sax du ci àgg. lam man du ci àgg te loolu fi mu toll nii ñi ko mën a prouver da ngay laaj ñi jiite daayira yi ñoom ñoo xam jafe-jafe yooyu. li ñuy laaj bu fekkoon ñëpp ay joxe wala ñëpp maase joxe xaaj ba képp dañuy def ba desal waaye heureusement ngorit du dara lu dul bañ a ñaaw sa diggante ak sa borom yàlla mi la bind ci coobareem ba pare gàddul la lépp digal la nga jaamu ko nga sàmmoonte sa diggante ak moom di ko foglu waxtu wu ci nekk di ko bàyyi xel. jaami suñ borom yii nekk ci kaw suuf di dund te am lu la war sa diggante ak ñoom nga bàyyi leen xel. bokk yi tooñ yàlla gën tooñ sa moroomum jàmm. tooñ yàlla moo gën fopp tooñ sa moroomum jàmm. sunu diggante suñu borom da cee maanu àq yi dox seen diggante moo tax ëllëg pénc ma di am. yàlla nag loo ko mën a def mën na koo tollale xajoo na ko lu dara ci moom bu ko neexee sax nga tëdd di nelaw mu jéggal la bàkkaar yoo xam ne xamoo woon foo ko defe mag ñi loolu lañ xamoon.